di am contentement bu baax day taxaw seetlu bi na rek mooy benn contrôleur aérien comme que ñoom dañoo grève dina def impact de ci wàllu jaww ji dem beeg dëkk bi ñu métti tamit yooyu genre yooyu il faut ñu taxaw leen xool conditions yi ñuy laaj ñu teg leen seen condition parce que li ñuy liggéey bu am solo la quoi liggéey boo xam ne day développer réew te maanaam liggéey bu tàggatee ba mën a yàq si économie bi lu bari tamit gis nañ ensemble wax dëgg nañ ko ci revue de presse bi ensemble ba léegi coow li dàkkagul mais coow li mën na ko la dàkk parce que ni mu demee la waaye tamit oto yeeg yi ci war a ñi di seddu fii ñi nekk Benno Bokk Yaakaar ñu fal leen ay poste yi ñeen fal neexuñu leen genre Idrissa Seck nga xam ne politiquement dee nañ politiquement moom loolu comme kenn ñu ci dara moom politiquement moom xam naa ni moom Macky Sall bu ñu démarré dafay yóbbaale rek benn yoon ndax Sénégalais yi moom mënatuñ kaa jox bopp te duñ ko mësati jox bopp moom pare nañ ci moom waaye Yewwi Askan Wi nag liñ leen di wax mooy que ni ñi si waxoon ni duñu am cumul de mandat luñ boole poste député poste maire wala poste leneen ak leneen nañ jël loolu tege ko ne nañ delloo gor sa wax ja parce que tamit dégg nañ kii Mari Sagna démb ci benn émission indi na lu leer parce que tamit bu kenn nit bëggee aaki moo lépp amaana ñeneen ñi duñu am dara te réew mi dañ ko war a bàyyi mu libre ku nekk am li nga war a am Sénégal jëm kanam mais bu kii encore kii nangu lii téye lii ba pare danaan day défendre pour développement réew mi pour nangam amaana mun na bañ a jur lool xam naa bu ñu waxtaanee seen biir rek ñi nga xam ne waxoon nañ ko xëy na nag ñëpp waxuñu ko quoi parce que coalition Yewwi Askan Wi coalition la mën naa am parti bu nekk am nga loo waxoon mën naa am tamit yeneen parti waxuñu woon loolu mais li gën a jaaru mooy député maire boo nekkee député nekk maire wala nekk maire nekk député nekk leneen nga jël leneen teg ne daal di doxal benn poste Sénégal jëm kanam nekkal seen taxaw seetlu rek te am contentement bu baax a baax jërë ngeen jëf.